dama defoon ne rek responsable yi ñooy ñëw ma jàkkaarloog presse bi parce que bi ñu lancé parrainage bi depuis le vendredi dernier ba léegi prononcé wu ma ci waaye fii ci Touba laa ciy wax fii ci Touba laa ciy waxe fii ci Touba laay waxe li ma naqari ci parrainage bi waaye fii ci Touba itam lay lancé défi wu relever ko man ak yéen ñi nga xam ne yéenay waa Touba parce que Touba ñun mooy sunu ville mythique Touba ñun fi la sunu mboot nekk Touba la ñu am Touba la ñu bëgg yàlla boole ma fekk ay nit ñu am Pastef nit ñu bëgg li ma bëgg nit ñu xam luy Touba et parrainage bii nga xam ne Macky Sall moo ko fi def pour bëgg a gàllankoor nit ñi ndax bu ñu waxee ñu ni candidat yee bari mais candidat yi dinañ bari parce que moo ko bëggee noonu moo bëgg a ruube looloo tax ku jóg ni mën a ndax moom moo tële moo tax ku jóg jàpp ne mën na yàlla dogal ki nga xam ne tey moo jiite opposition bi moo def ci opposition bi du fi kenn deful muy Ousmane Sonko mu gàllankoor ko bi mu ko gàllankooree na du bokk ba ñàkk a bokkam googu ñu di ko dëgëral ñoom di ko dëgëral sotteegul nag may leen ma tuuti rek sotteegul de ndaxte nag ki ni du ko jox këyit pour mu def parrainage amul droit ci wax kuy bokk ak ku dul bokk kooku amu ci droit kooku acte administratif rek la mën a def ministre de l'intérieur la te bu yàgg ñun xamoon nañ ko ne woon nañ ku far bu mu yore suñu élection te ku far yor suñu élection rek moo indi moom du juge électoral muy décider kuy bokk ku dul bokk loolu naqari na ma te dinaa ko wax parrainage bii ñu teg di wut ku ñu gàllankoor naqari na ma te dinaa ko wax waaye maag yéen ñooy ànd yëkkati gàllankoor parparloo bi ci dëkk bi metti na nit ñi jotuñu seeni carte naqari na ma te dinaa ko wax junni nit ak juróomi téeméer ñu jàpp leen guléet ci Sénégal loolu mësta am ci Sénégal sàccuñu fenuñu reyuñu lu dul maa am sama xalaat maa ko wax ñu nit tip daal di jël tëj loolu nag dafa metti ci Sénégal man nag fu ma toll dinaa ko wax fee ma jóge wax naa ko fa fu ma toll dinaa ko wax fii ma yaakaar it wax naa ko fi kon waa Touba nañu àndandoo jële fi li fi nekk te ku mu tabb kooku bañ na ko ba waxal na ko boppam journal bi génn na ko tey nee na tab nee na fal ma mu ngi mel ni bàyyi fi li fi nekkoon te li fi nekkoon musiba la dinaa ci ñëw nag waaye damaa bëggoon bu dee lii ñu fi yëkkati na ñor nañu ñu déglu ko parce que dama jàpp nit bu bàyyee soxlaa ñëw wuy si ci ab jataay su bëggee installer beneen waxtaan rek day compliqué ma bëggoon ñu may ma tuuti rek ma expliquer leen ni leen parrainage bii ñu gàll dinañ ko nangu ànd kook yéen dinañ ko nangu relever le défi ak sunuy bopp dinañ ko nangu ak yaakaar ju mat sëkk te yaakaar ji fii lañ koy dëgërale ca Touba ndax ñoom ba ñuy séddalee numéro yi xam nga ban numéro lañ ma jox 28 yéen a ngi nii waa Touba maa ngi nii 28 lañ ma jox 28 a ngi nii waa Touba bii parrainage mooy seen bos 28 a ngi nii bii ngeen di parrainé ñu dindi ndox mi ci Touba bii ngeen di parrainé ñu xam lan mooy statut Touba bu boobaa ku xamul woon luy statut Touba dina ko xam ndax am réew bala nga koy jiite da nga koy xam am réew bala nga koy jiite da ngay xam la nekk ca biir am réew bala nga koy jiite da ngay xam ña ko yor ñooy ñan ñoo dëkk Touba 28 bii moo ñu yóbbu ca lool 28 bii mooy tax jigéen ñi bu ñu yore seen xaalis mën a dugg togg lekk ba suur ñoom ak seen njaboot 28 bii mooy tax ñu mën a faju
28 bii mooy tax ku war a jàng-jàng 28 bii mooy tax ñu féex 28 bii mooy tax sàcc dootul bànneexu ndax élection ren yi kat du simple ndax élection xaalis commencé na nga xam ne xale yi nga xam ne jël nañ gaal di dem seen xaalis bi ñu leen waroon a defal ñu liggéey xaalis boobu tey la ñu jël nar koo campagne man nag bu ma doon xale yi doo jël sama xaalis bi ko campagne ni man may découragé bay dem ci gaal yi fii laay toog nga ñëw bëgg a jël xaalis bi lekk ko ma nangu ko nga ñëw bëgg a jël xaalis bi cakaaye ko ma tas ko nga ñëw bëgg a jël xaalis bi yëkkati sa bopp teg ñu ci suuf ma lànk na xale yi toog ñu ànd ak ñoom xeex waaye yéen waa Touba bu leen ci kenn jiitu jël leen 28 bii ñu parrainé ko ba am ci lim bi ñu soxla buñ ci amee lim bi ñu soxla déposé ko au mois de décembre ñu jël suñu candidature campagne wote gagné jël réew mi Sénégal jëm sax 2012 su fekkoon ni parrainage am na ndax booba xalaatul woon ne day doon président de la république dafa defoon ne day dem élection législative rek am groupe parlementaire am na kilifa yu ko yëg fii ci Touba kon su ko yàlla dimbalee mu dem bay wuti présidence de la république président Abdoulaye Wade ci ni nga nekk démocrate yombal lépp ba mu mën a accéder nekk président de la république yaakaar naa ni kooku tegaluñ ko woon benn galgal waaye yàlla bu la dee dimbale day transformer galgal yi ci ndimbal loo xam ni dugal nañu ci pré-campagne mu dal suñu xel lool nag bi ñu ñëwee Touba ndaxte Touba gii nu ñëw xamante nañoo Touba am nañ fi cër am nañ fi kër waaye nag Touba yi delloo nañu ko ñuy sant yàlla bu baax a baax waa Touba engagé wu nañ tey ci ngoon waa Touba xam nañ lan mooy seen problème waa Touba xam nañ lan mooy faj seen problème wax nañ ñu ko engagé wu nañ ci ak ñoom parce que ñun suñu programme dañ koo def ci li ñu jàng mooy gouvernance territorialisée buñ ko bëggee tekki mooy jëli état ba ca Ndakaaru indi ko fii ci Touba bu ñu ko indee ci Touba lu état di defar Sénégal yépp état bi ci Touba defal ko Touba suñu waree jàng ñu seet njàng bi ci Touba nan la bindoo ñu ne njàng mi ci Touba ñiy jàng ci Touba bëgg nañoo jàng français waaye itam njàng mi leen ñor mooy alxuraan njàng mi leen ñor mooy xam-xamu diine ñu adapté njàng mi ak localité bi ñu nekk bu ñu dee faj ñu def la nga xam ne digle woon naa ko parce que man du ma bindu lu programme boo xam ne du ma xam lu mu doon programme yi ma proposé Sénégal yépp dama cee jaar ba jàll ndax bi ma nekkee ministre de la femme dama ne woon dëkku diine yi nga xam ne dañu fay faj nañu fa yóbbu jigéen ñu ni dëkku diine nuñ fay yóbbu jigéen man leen kilifa yi bu ñu feebaree dañuy dem hôpital faju ji waaye jigéen ñi nga xam ne mënuñoo dem hôpital te nekk ci dëkk bi góor waru leen a laal jigéen a leen war a laal looloo dëppook suñu diine mu mel ni wér-gu-yaram goo xam ne boo koy saytu da nga koy dëppaleeg suñu diine man foofu la sama programme tëdd maanaam amener l'État vers le local nga xam ni lu état am dafay nekk beneen état bu boobaa dootuñu soxla laaj statut spécial pour Touba waaye itam lépp loo xam ne mu nga ca dëkk ba itam di ngëneel na des ca dëkk ba bu desee nag ñu dooree jox yéegal ca kaw keneen desal yéegal ca kaw keneen desal yéegal ca kaw bu ñu dajalee jox ñi nga xam ne amuñu moo tax suñ ko defoon tey waa Kédougou dara du leen naqari parce que seen or ba nga xam ne bu ñu koy transformer dañuy fay internet bi pour bañ xale yi filmer nañ naka la or bi di demee bu boobaa or ba dana leen jariñ ba des ñu door koy génne boo demee ICS gële ca Mboro nga xam ni usine ba la ñuy transporter indien yaa koy jël indien yi duñ fa sax jël ab chauffeur bu dëkk Sénégal loola lii programme bi ma proposé day bañ loolu ñoom ñoo koy jël ñoom ña fa dëkk jariñoo ko ñoo koy jaay ñoo koy exploité buñ ciy jaay baykat jaay phosphate baykat xam nuñ koy defee ba mën koo génne comme bu njëkk la amoon avant Macky Sall di nekk ci réew mi nga xam ne ICS demoon na ba engrais mu di ko transporter di ko yóbbu
ay Burkina Faso ak di ko yóbbu ci yeneen dëkk yi. bu ko defee dinañ dem ba ci programme bi dinañ xam lan la jaboot soxla, dëkk bu ñu dem dinañ xam la fa gone yi soxla, dinañ xam la fa jeunes ya soxla, dinañ xam la fa jigéen ña soxla, dinañ xam jigéen yan façon financement lañ soxla, yan façon formation lañ soxla. li ma daan xuloo naka jekk ndax bu ñu nee njàngum jigéen moo gën a tuuti ci région de Diourbel ñu ne waaw parce que waa Touba du ñu dugal seen doomu école, man leen bu leen ko waxati. jigéen ñi nekk Touba ñoo gën a jàng, waaye nag mu ne man ko da ngeen di dem kër soxna Waalo ngeen fekk fa xale jigéen ñi fa nekk door a xam ne jigéen ñaa ngay jàng, wala ngeen dem kër soxna Naata fekk fa jigéen ñi fekk xam ne jigéen ñaa ngay jàng, wax la ngeen dem kër soxna Moome fekk fa jigéen ñi xam ne jigéen ñaa ngay jàng, wala ngeen dem kër soxna May fekk fa jigéen ñi xam ne jigéen ñaa ngay jàng. mu ne man ko mais scolarisation des filles bu ngeen ko jëlee yamale ko ca classe yi nekkuñu Touba, waaye am na yeneen classe yoo xam ne ñu ngi ci Touba te fa la yar ba gëne fa la njàng ma gëne fa la alxuraan ja gëne te yooyu ñooñu nag ñoo jara yar parce que xale boo ci yar bu demee ci këram day jaraat ñeneen mel ni maam jaara yi ca Poroxaan. kon loolu mooy programme bi nga xam ne dinaa ko bokk ak waa Touba, mooy li nga xam ne tey bu ñu ñëwee Touba xam ni dañu fi war a développer le tourisme religieux. ñu xam ne tourisme religieux boobu mën na am di alal ci kaw mu ànd ak njëkk ak yiw ak bañ a indi lenn loo xam ne sëriñ bi nanguwu ko, waaye itam mu nekk gouvernement wu boppam boo xam ne moom mooy xam fa metti mu fajal ko boppam. ndax alal ji nga xam ne dugal nañ ko fi ci inondation yi, alal jooju kenn xamul lu mu doon, ba ñu nee gongo ca ëllëg sa rek inondation bi dàq nit ñi mu tombe loola day dañ. bu boobaa dinañ xam fa mu mettee ñu faj inondation yooyu. te nag wax dëgg yàlla marché Ocass bi nga xam ne moom dong la ñu am, waxtu wu nekk ñuy dem ci def ci marché bi naka sudul noonu te ñu xam fu mu jóge délocaliser nañ dem marché Mame Binta, dem nañ yóbbu ci yeneen marché yi, waaye taxul ñu am lu ñu bëgg, centre commercial li ñu bëgg amu fi. dama ne loolu bu ñu ñëwee dafay jeex parce que waa Touba ñooy saytul seen bopp seen yëpp. kon loolu laa bëgg ñu yombal ko. niñ koy yombale mooy galgal bi nañ ko soppi muy suñu baax, nañu ko soppi muy li gën ci ñun. ñu dugg ci nit ñi waxtaan ak ñoom, jël seen carte d'identité parrainer seen fiche yi nga xam ne li ma ci gën a neex mooy kenn ku ci nekk tey xam nga li nga xam ne mooy ëmb fiche bi moo nekk tey ci fiche bi muy 28. hasard amul yàllaay séddee. yàllaay séddee aw hasard amul, loo bëgg di ñaan ko sunu borom mu dal sunu xel lool dal sunu xel. ba may tàggoo pour dugg ci présidence gi dama ne sëñ Muntaxa mu ne waa man ko ku fi toog rek am nga cër te yow sa cër mooy liggéeyal Maam Jaara, kon balaay sa foog nga am Maam Jaara, il faut que Aïda Mbodj mii falu Touba am cëram nekk Maam Jaara. ki doon sosal Sonko ba mu koy sosal dafa bëggul woon Sonko bokk, ki doon attaqué Sonko booba ba léegi dafa bëggul woon Sonko bokk, waaye du ñu découragé, mësuñoo découragé, ndax waxtu wu ko galgalee rek yàlla ñëw ak ay mbiram. du tey nit ñi dañ naan 2021 lu jiitu 2021 ba nëga ni ñoom tàggoowuñu ak Sonko ca biir assemblée, ci biti, ca service am, fu ñu toll ñu ngi koy galgal, waaye fu ñu ko galgalee rek mu jéggi jàll, yàlla di ko dimbale. bii itam am nañ espoir ne dina ko jéggi jàll, ndaxte ñoom loolu la ñu bëgg, loolu la ñuy fexe, waaye du loolu mooy am. ndax li leen dal tey boo jëlee ku légitime nga génne ko ni ku légitime man damay substituer wu au juge électoral, ba nga xam ni ku légitime man mi intérieur nga xam ne yow organisation élection yi dañ la ni woon yow waroo ko organiser, da nga waroon def ne Ablaye Wade wut ku neutre koo xam ne farul fenn mu organiser élection yi, looloo di maandu. nga ni doo ko def, ni duma ko def carrément, ni duma ko def, jël sa ministre bi substitué wu au juge électoral ñëw di tere ko bokk. loolu fi lañ ko fekkoon, xamoon nañ ko, waaye jàpp nañ ne nañu dindee gàllankoor yu njëkk yëpp noonu la ñuy dindee waat gàllankoor yooyu. dinañ épuiser recours yëpp, ñun ñu ngi jóge bitim réew, waaye foo dem ci bitim réew
mu ngi metti lu xew ci Sénégal mu ngi metti lu xew ci Sénégal parce que ñoom pays de liberté lañu te gis nañ ko parce que dëkk boo xam ne ku yëngatu ñu tëj boo ñëwee ci sa siège ñu tëj ko xale yi amatuñu espace bu ñu exprimer woo ba dem bitim réew di fa exprimer woo loolu rek waroon na tax président Macky Sall ba mu ñibbisee mu xam ne man mii kat ni ma nekkee ak sama waa réew du noonu ba nga xamee ni bëgg na galgal Sonko la ko ca fekk mooy ruube boo xam ne jigu ko ndax tey xamuñu ñaata candidat yi ñëw am parce que comme ki war a nekk candidat légitime ci partem structuré légitime ci doxalam légitime ci résultat wu élection kooku bloc mu ngi koy jéem a bloqué mënagu koo bloqué nag ndax diggante xaj